asalaamaaleykum mbokki Sénégal mbokki diaspora sénégalaise ñu ngi leen di nuyu leen ziar ki wax ak yéen seen mbokk Akhenaton ñu gëj a déggante lool di ñaan suñu kàddu yi fekk leen ci jàmm yéen ñëpp di sàkku ñaan ci yéen te di leen ñaanal yàlla yëgati Sénégal yàlla may kàttan suñu njiit yi ba ñu àggale seen mébét ci li nga xam ne mooy jubal jubbanti bi nga xam ne xeex nañu ba agsi ba yàlla jox ñu tey lenge yi ñu war a joyanti di sàkku ci Sénégalais yi ñu ci ëpp ñu accompagner leen ànd ak ñoom jàppale leen ci seen liggéey ba liñ ci bëgg yëpp ñu am ko ci njub ak jubal ak jubbanti boo xam ne du am xàjj du am seen am justice bu tegu ci yoon bu équitable boo xam ne du am xàjj du am seen doonte du lu yomb ndax réew mi dafa bari ay roq-roqaat bari ay intérêt particulier bari ay xamee bari ay réseau bari ay connivence bari ay lënkaloo bari yu baree bari yoo xam ne loolu te mooy jubal jubbanti te ci wàllu yoon ñëpp yam lu ñu bëgg la waaye xam nañu lu jafe la waaye du tee ñu nekk ci rek di ko mëbét di ko sàkku di ko wax ba keroog yàlla di ko dogal ba tax na ci li nga xam ne mooy dossier Farba Ngom Tahirou Sarr ci ay milliards yu ngeen dégg ñu luubal ko ci 125 milliards ba jàpp nañu Farba jàpp Tahirou Sarr def ci kaso bi loolu di law ba am yeneen tur yu bari yu ci génn ba ki nga xam ne mooy Mamadou Racine Sy mi nga xam ne moo jiite King Fahd Palace hôtel bu mag boobu état jox ko ci temps Abdoulaye Wade ak Macky Sall ba léegi mu yor ko la fa yàqu xam ngeen ko waaye moom moo nekkoon ci boppu caisse de sécurité sociale la fa yàqu tamit ña fa nekk xam nañ ko moo nekk ci bopp IPRES la yàqu IPRES ci wàllu retraité yeeg xaalis ba fa nekk ci caxat-caxati suufa ki ay yu kenn xamul yoo xam ne ay milliards yi milliards mu sequ ko ak ñoom Farba ak ñoom ñoo ñëpp ba tax tey jii ñu génne dossier boobu teg ko ci comptable ji ci 125 milliards yooyu ba laalale ko ci moom Racine Sy boobu waaye bu leen fàtte ne Racine Sy aussi hôtel yi nekk Cap Skirring ak Ziguinchor tourisme ba fa nekk te lépp dee dara doxatul lu mat ñaar fukki at yoo xam ne mi ngi ci bopp hôtel yi dara doxatul mu mel ne dafa sabotage wala kenn xamul daal mu jaaxal ñu baree bari loolu lépp te Ziguinchor am ay potentialité ci wàllu tourisme ci wàllu économie touristique ci yu baree bari mu téye hôtel yi ci ay loxoom demul dikkul dara doxul yooyu yëpp bopp Racine Sy tey ñu dugal ko ci loo xam ne nee na ñoo dafa seq ak ñoom Farba ki Tahirou Sarr ci 125 milliards yoo xam ne association de malfaiteurs blanchiment de capitaux muy ay tuuma yu rëy a rëy rek ñu teg ko ci ndoddam ñu waroon koo jàpp def ci kaso bi mu génne daanaka milliard bu manqué daanaka as tuut teg ko ci taabal ji ñu bàyyi ko mu dem defuñu ko ci kaso bi loolu nekk lu ma jaaxal man Akhenaton ndax Racine Sy yéen ñëpp xam ngeen ko li mu yàq ci wàllu tourisme li mu yàq ci lu baree bari ci King Fahd Palace ak i IPRES ak i caisse de sécurité sociale ak yeneen yu baree bari ba tey ñu koy tudd ci alal ju bari ju toll noonu joo xam dañ koo luubal ci alalu askan wi dugal ca Farba Ngom kaso dugal ci Tahirou Sarr kaso Racine Sy juge bi dañ ko dugal ci kaso bi procureur ñu parquet demande ñu dugal ko ci kaso bi juge bi nekk parquet financier laaj ko xaalis 997 millions caution mu joxe ko ñu bàyyi ko mu libre may laaj mbokk yi ab laaj la Racine Sy mi ñu tuumaal ci dossier Farba Ngom ak Tahirou Sarr ñoom ñaar ñu mujj ñi Farba ak Tahirou ña nga ca kaso ba joxe nañu caution ñu ne luñ jël seen caution Racine Sy moom lu tax ñu nangu caution ab laaj bu may laaj sénégalais yépp di ko laaj ñi nga xam ne ñoo yor justice bi di ko laaj magistrat yi di ko laaj ministre de la justice di ko laaj premier ministre Ousmane Sonko di ko laaj président Bassirou Diomaye Faye di ko laaj patriote yi di ko laaj képp koo xam ne jubal jubbanti moom mooy li nga xam ne mooy sa mébét mooy sa bëgg-bëgg ci réew mi Farba Ngom Tahirou Sarr bu ñu leen jàppee ci 125 milliards dossier boobu ñu tudd ci Racine Sy waaw est-ce que xel gëntu nangu ni ñu bañalee Farba caution bañal ko Tahirou Sarr xel mu teey mu sell muy du jubal jubbanti est-ce que warul woon a jàpp Racine Sy ñetteel bi nga xam ne ci dossier boobu def ko ci kaso bi bañ a jël ay caution lu tax ñu bàyyi ko moom mu dem moom boppam gannaaw ba mu jébbalee alal ji nga xam ne moom lañ koy toppee muy 997 millions jox ko parquet financier juge d'instruction bi bàyyi ko mu dem
même juge d'instruction boobu bi far ba ñëwee ne damay joxe xaalis ngeen bàyyi ma libre ma mooma di sama bopp dañ ko koo bañal bi ko Tahirou Sarr indee dañ ko koo bañal ma jàpp ne loolu moo jaadu bañ gi ñu leen bañal ñu war a mën a mooma di seen bopp man dama jàpp ne loolu mooy li jaadu ndax alalu askan wi képp ku ko luubal waru ñu laa may lu toll ne tarfatal ay ni ci ngay fanaani sa kër wala ci kaso bi nga war a tëdd kadalika kon Racine mii ñu boole ca boobe lim warul woon a joxe xaalis ñu koy bàyyi muy dem ko dikk loolu dama jàpp ne bokkul ci jub bokkul ci jubal bokkul ci jubbanti te bu ñu bëggee jooyanti réew mi nañu fexe ba dugal ci xelu askan wi lu jub lu xel mën a nangu waaye bu ñu jàppee Sàmba bu joxe caution ñu ne ko duñ ko nangu bu ñu jàppee Demba bu joxe caution ñu bàyyi ko mu dem te Sàmba ak Demba ñoo ànd ci même mbir mi di luubal loolu du jub du jubal du jubbanti te day teey xelu askan wi te loolu mën naa yàq lu bari ci li taxoon ñuy xeex ba agsi fii ma di ci woo président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye di ci woo le premier ministre Ousmane Sonko le ministre de la justice ak yenn magistrat yi nga xam ne am nañu éthique jub nañu ñu bàyyi xel ci lii ndax la justice n'est rien d'autre que la perception que les citoyens ont des décisions de justice. La justice est une perception nit ñi buñ demee ba jàpp ci seenum xel ne dafa am parloo ci biir attekaay yi ci biir magistrat yi selon tête client bi ñu bàyyi wala ñu jàpp su boobaa liñ doon xeex yépp day naxasaay te loolu lañ di bañ kon dañuy àddu di artu ak soññaat ci jubal jubbanti ndax sénégalais yi kat ñi ngi jiixi jaaxa ci boo Sàmba ñu jàpp bañal ko caution Demba mi àndoon Sàmba di sàcc ñu jàpp ko nangul ko caution bàyyi ko muy dem ak dikk xel nanguwu ko justice bu équitable nanguwu ko te suñu projet bi dañ cee sonn def ci sacrifice yu ultime te bëgguñu kenn ku ko sàggan kon ñu ngi leen di sàkku ñu leeral ñu dañuy laaj ñu leeral ñu ñoom magistrat yi def lii ñu leeral ñu ñun ba ñu xam li sabab lii ndax kat suñu xel yi tey na suñu xel yi yaa ngi jiixi jaax kii wax ak yéen nag muy seen mbokk ma ngeen xamoon ba léegi ngir Sénégal baax ci jubal jubbanti ak moom sa bopp moom sa réew moom sa koom-koom ba Sénégalais yi mën a dund mosuñoo xeex lu dul lii donc la ñu bëgg mooy suñu sabab tey suuba ba kere ñuy sàngoo suuf daañu fexe ba ñii tax Sénégal baax ñii tax Sénégalais yi mën a dund mën a jariñu daañu fexe ba ñun ñu yor ci suñu loxo bokk ca ñooñee amuñu ci xàjj amuñu ci seen buñ ci waree sacrifié wu nañ ko def lépp lu mu laaj daañu ko def ngir Sénégal mën a jëm kanam mu nekk suñu sàkk ak suñuy sàggi doom yi ëllëg ne leen yàlla sàmm njiit yi sàmm sénégalais yi sàmm justice beeg attekaay yi ñi koy def ba yàlla def ci seen xel ak jub ndax bu attekaay yi jubul am réew du jub te am réew bu jubul du soqaliku di leen nuyu di leen ziar di leen ñaan jàmm yéen ñëpp di sàkku ñaan ci yéen ki di leen wax ak yéen di seen mbokk seen xarit seen ma réew di akay ne doon ngeen yàgg koo xam asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu jërë leen jëf